wa sallallahu taala ala seydina wa mawlana muhammadin. tey nag ñu ñëw leen ci mbir mu am solo, mbir mu am njariñ, muy ci wàllum estomac. léeg-léeg nga gis koo xam ni daf koy jàmbat ak wàllum ngelaw seytaane. ñaar yooyu léeg-léeg dañuy faral di raxandoo. léeg-léeg nga gis koo xam ni dafay ñëw ne ngelaw seytaane ko jàpp nga faj ko estomac mu wér. léeg-léeg nga gis koo xam ni estomac lay jàmbat fekk ngelaw seytaane mooy daw ci yaram bi. waaw léeg-léeg dañoo xaw a nduroo ndax dafa am xeetu ngelaw yoo xam ne ci biir bi lañuy tàmbale di daw di wër ginnaaw gi. am ñoo xam ne day dem ba leen di sëggaloo nii dégg yooyee léegi dafa bari. moo tax nag tey ma indi leen ci ay mbir. am na nag yoo xam ne tey jii si kër gi lañ koy joxe waaye yooyu danañ ci àgg. bu fekkee ki nga xam ne tey jii ngelaw seytaane moo nekk ci moom, ñu ngi siyaar ñëpp nag di sant ñëpp di wax ngeen abonné like vidéo bi partagé ko ndax am na ci solo, am na njariñ lool. su ko defee ngeen teewlu ko, looy def nga bàyyi ko déglu bu baax ndax secret la ñuy joxe xam-xamu mag ñi. am na garab goo xam ne mag ñi dañ ko fonkoon lool ci rot ci ngelaw seytaane muy ngeer am ñu naan ngeer am ñu naan ngeeraat. moom moomu boo ko fexee nga am ko, nga wut saw mbaam nga wis ko ci weer ko ba mu wow nga koy suuroo, incha allahu taala ngelaw seytaane fu mu la fekk dalay bàyyi. waaw lii dafa yomb. ngeer ngay jël nga wut saw mbaam ngonk. waaw mooy mbaam bu góor bu mat mooy mbaam ngonk, wala jeegal mbaam mooy mbaam bu jigéen bu mat. nga wut sawam. saw mi nag boo ko mënut a dékk jamono ji muy saw wala nga ragal mbaam bi, bàyyil ba mu saw ci suuf. bu sawee ci suuf nga tibb suuf soosu def ko ci ndox. su ko defee ndox moom nga wis ko ci kaw xobu ngeer yi nga bàyyi ko ba mu wow nga daal di koy dëbb def ko cuuraay di ko suuroo. gis nga lii maa ngi ko joxe woon jamono ju yàgg. kilifa woona ma ci ne ma da koo defal ay nit faj na ci koo xam ne feebar nee na keroog bu mu koy faj dafa tiit foogoon ni du wér. nee na lii la ko suur mu bàyyi te rab a ko jàppoon. kon mbir mi nag yamul ci dindi ngelaw rek, waaye dafa bool ay waaleeg aaraale nit ki ci wàllum rab te daf koy dindi ba mu set wecc. fu mu ko fekk daf koy rocc ci jëmmu doomu aadama gi ba mu set wecc lool. neefere mbaam it boo ko amee nga daal di wut karawu doomu aadama. sa karaw na moo gën yow mi nga xam ni moom la ngelaw seytaane jàpp nga boole kook sa karaw. loolu même bu fekkee yow dañoo jël sa karaw yóbbu ko ci sëñ def la ci njibar ba sa bopp di metti, wala dañ naan la sa karaw gi nga watoon la picc tàggee ba sa bopp di metti, boo ko defee incha allahu taala dafay toj ba jeex tàgg. tàgg it comme tudd nañ tàgg rek ma joxe waale ci leen tàggub ramatu tey képp ku koy suuroo ngelaw seytaane dalay bàyyi. lii moom lu yomb la, amul bind amul maas. tàggub ramatu nag wala tàggum picc néeg muy picc yi nga xam ne dañuy picc si kii dañuy tàgg si pax yi nga xam ne fa la nit ñi nekk di dund. incha allahu taala képp ku ko suuroo ngelaw seytaane dana la bàyyi ci anam gu mu gën a gaawee dégg nga, te dootu la jàppati ba ilaa mamaati boo góorgóorloo dégg nga. yooyu ne ci nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax. bu suñu borom dogalee tey jii nit ki man ko bu mënee am gereesu gaynde nit ku ko taf ci ku ko diw ci jëwam mbaa mu taf ko ci ba mu xaw caa taq rek bàyyi noonu, ndax léeg-léeg dafay dëgër. mun nga koo taf nii sa jël rek ba mu dëgër nga bàyyi. incha allahu taala nitu guddi moom du la ñeme sax du la song. mag ñi nee nañ bu dee la jàkk seen la day wàññeeku. waaw ngelaw it du la song dégg nga te duñ la toroxal. loolu mag ñi daan nañ ko jëfandikoo, jël gereesu gaynde taf ko seen jë ba mu taq ca lool ñu teppi ko ca dégg nga. loolee dafay dindi ngelawu seytaane te day tax ngelaw seytaane du mën ci yow dara. gereesu giléem noonu lay def yaram. képp ku koy maase fala ngelaw jàpp incha allahu taala dana la bàyyi. neefereem boo ko boolee limaanu zàkkar nga koy suuroo ngelaw seytaane dalay bàyyi. kon yooyu dafay dox ci ngelaw seytaane ci lu gaaw. bu fekkee ki nga xam ne nag moom dafa bëgg mu bàyyi ko te dootul dikkati, waaw naan ay gereesu kii wak lii def naa ko li ma dégg ci internet bi yëpp tànte naa ko waaye dara demu ci jëfandikoo lii li may joxe nii. dangay fexe nga wut eau de javel bi noppul muy dindi rab cat liggéey bu bon ngelaw seytaan du ubbi sa wërsëg. ngay gis nag ku ne la
eau de javel bu ma ko jëndee est-ce que mën naa ko bokk ak sama njaboot waaw mën nga ko bokk ak sa njaboot kay léeg-léeg nga gis koo xam ne day jënd ñaar wala ñetti sachet moom ak doomam joo xam ne dafa sori ba tey benn la bu la neexee nga jënd benn bokk ak sa njaboot gi la jege ngeen ciy sangu waaw dégg yooyu eau de javel bi daf siy dox dangay gis koo xam ni dafay tiit am na ci ajaa boo xam ne moom dafay tiit tout le temps waaye ba mu sangoo eau de javel bi la ko tiiti tàmbalee bàyyi comme muy wax ak nit ba si ak fit bi ne licc loolee dafa am nag ñoo xam ne boo ne leen jàkk da ngeen tiit waaw man mii am na tur yoo xam ni comme sànq yi ma doon wet bu ma ko liggéeyee ba pare nit ñi bu sa fit dëgërul dëgg soo ne ma jàkk mën nga tiit waaw loolu tur yàlla nag daf koy def bëgguma tudd tur bi ci kaw parce que kenn du ko sàllaw li mën nga ko tudd sax nit ki daanu waaw tur yàlla daf koy def léeg-léegi may mocc di mocc nit ba si yàgg mu ne kàdd waaye damay xam li may xam ma téye ko ba mu dalaat ma delloowaat ci mocc gi dégg nga waaw yooyu moom am ñangeen nag boo leen gisee sama faj mocc bëri si loolu la am ñangeen moom loolu mbaaxu maam la waaw mocc ak jat dañ cee gaaw même bayre sax buñ la moccalee sunguf timin jox la boo ko sangoo ni ngay amee bayre yow daf la yéem waaw moo tax eau de javel bi efficace bul xam ñaata mocc laa fa def waaw ñaata mocc bul xam bu fekkee bayre njaay bu kii ubbeeku bi bu 25000 bi jeex na ndeysaan bërki démb la de bu ma jiwmul am na ku ci woote woon commandé ci ñaar lu ko jeex na bu yàgg nit ñi lañuy comprendre yooyu comme genre ubbeeku 25000 bi damaa xooloon rek nit ñi doon ko soxlaa fan yooyu ak dëkk bi fan yooyu ni meloon ci nit ñi dañuy woote di jàmbat ma liggéeyoon ko waaye li ma ci liggéeyoon quantité limitée laa ci defoon xëy na nag ay jamono yeneen façon ñëwaat fi waaw yeneen façon ñëwaat noonu la rek bagage yi eau de javel bi gisoo fan yii yëpp moom mooy kii tëkku bi tas lu mel ni tëkku bi tas kooku du fi jeex Abdourahman ibnu Awf muy ubbeeku bayre bu kooku mooy bayre man nag dafa am benn ndigle boo xam ne dama bëgg di ko digal moodu képp ku nekk ci tubaab bi bëgg faa tedd te utoo bayre jigéen loo fa ñàkk yaa ko xañ sa bopp kenn xañu la ko ku nekk ci tubaab bi bëgg faa tedd te utoo bayre jigéen def ci sa yaram loo fa ñàkk yaa ko xañ sa bopp waaw am na ci bayre boo xam ne maa ngi koy joxe 215 000 muy bayre jigéen tubaab bi mooy bi ànd ak bëy bi yow doo ko jënd man maa ko ci def buñ la ko liggéeyee ba noppi jox la benn bi nga takk beneen bi ci def nga sangu foo dugg da nga neex tubaab bi jigéen ñi ba yow da nga ne lii nan la ma góor ñi ak jigéen ñi nag waaye nag ci jigéen ñi lay gën a suwe waaw bu fekkee jigéen a ko fa takk day tubaab bi góor ñi dañ koy bëgg mbëggeel gu tar te duñu ànd ak si moom sago bu fekkee góor a ko fa takk it kazaalika saa ko jox benn femme day létt waaye macha allah alhamdulilahi rabbil alamin waaw yooyu dafa bari njariñ trop nit ñi nag dafa am nit ñoo xam ne tey loo leen jox rek femme boobu dafa maa témoin am nit ñoo xam ne loo leen jox rek loolu lay jox li ñuy résultat yi gis am ñoo xam ne duñu wax quoi mën nañ gis ne macha allah dajee naag sëñ ñu woowaat la santaal la leneen nga xam ni yàlla dogal na ci liñ bëgg dégg te liggéey dafa war a am suivi léeg-léeg nga gis koo xam ne bayre tubaab mi laay commencé ak moom ñu dem ci ubbeeku dem ci Abdourahman bi dem ci tëkku bi tas noonu rek dafa am nit ñoo xam ne am ni na ñoo xam ne ndeysaan lu géet ñu ci kër gi ñoo am ci waaw eau de javel bañ ko gisee bi 70 000 bi dañ ciy utaat lu ñu gis rek si kër gi ni bees na dañ ciy utaat ñooñu ñoom bu ñu doon wax ñoom ay nit ñoo xam ne dañoo fixé wu si kër gi lu ñu gis jaaro yi am na ci koo xam ne am na fi ci Abdourahman ibn Awf bi am jaaro fàkk dëkk am mooy bu 325 000 am jaaro bi nga xam ne mooy jaaro bu 215 000 bi muy beneen jaaro bi nga xam ne moom dafay ubbi buntu wërsëg ba noppi koo weranteeg da nga ko yey te booy lijjanti papier mu yombaloon boobu jaaro boobu nag bokkut ak bayre bi waaw bokkut ak bayre bi moom looy lijjanti dana sotti te boo wàllum papier da cee gaaw joxoon naa ko benn waay ci wàllum papier la doon dox di ko lijjanti lay nee na ma jamono ji mu ko takk saa bu lijjanti lay nit rek mu sotti waaw moo tax moom jaaro boobu dafa bokk ci jaaro yi nga xam ne ay wàllum këyit wala lem-lem dafa soo ciy dugal sa loxo muy sotti waaw moo tax daal yooyu yëpp daal soo leen gisee saa su nekk rek vidéo yi di yéex a dugg wala yooyu ñu ngi ciy góorgóorlu nag waaw donte damay bàyyi ba guddi gi ma def waaye yal na yàlla barkeel yéene gi rek am solo kenn ku nekk mën di jariñu ndaxte xam-xam bi yaatu na ma ngi fi te du lépp laa mën a jëfandikoo waaw du lépp laa mën a jëfandikoo te du lépp laa mën a defal ñëpp
képp koo xam ni woote na ci numéro yi muy gis la mu bëgg danañ ko ko defal te danañ ko ci dimbali boobu mosul suivre Aliou Niang la xam-xam